aca l'entrée de Birame Mbissine Sene. Birame Mbissine Sene Bamne Bibane. Natif de Bibane Niakhar. La Fasseri de Fatick Birame Mbissine. Waaw moo ngay jat di ñëw moom Birame. Birame Mbissine Sene ak Kaolack. Ndeysaan Bamne Bibane moom kene am noon de moo ngay jat ko ni Birame Mbissine. Aca Sangomar bu Kaolack moo ngi noonu ndeysaan. Sangomar sampu na ndeysaan. Sangomar bu Kaolack ko ni Bamne Bibane. Waaw Bamne Bibane Birame Mbissine Sene. General TV, don't give me that, give me